Assalamu alaikum internet yu sen media tv ñoo ngi leen di jaajeufal té di leen wax gën way di abonné ci chaîne bi vidéo yu bu leen koy fatte tamit nawon fawon de leen koy aimer bu baaxa baaxa baax pour ci allemand bi nga xamanteni ci moy manuel neur nak comme ni ngeen ko gisee ni titulaire la tay ci match bi nga xamanteni ci kanam 19h lay tambali digënté suisse ak ñi nga xamanteni ci ñoy allemagne mom nak bu ko jouer da fay nek désormais portier bi nga xamanteni mo ëppalé ci portier limu jouer ay match euro wala da fay am 18 apparitions mu nek 18 match yu leer nañ yo xamanteni mom Manuel Neuer jouer nako lool nak mom moko def portier bi nga xamanteni mo gëna capé mo ëpp ay match ci histoire euro parce que da fay am lu tollo 18 match yo xam jouer nako ci euro raw Buffon bi nga xamanteni mom 17 match la jotté jonganté ci histoire euro mi ngi nonu gaay Manuel Neuer gën na dugg ci histoire fim toll ni nek na portier bu ëppalé limu jogonté ay match mu ñël euro capitaine bu équipe nationale bu France bi nga xamé tan ci moy Kylian Mbappé Mbappé nak gaay gannaaw bu mu amé gañu ci bakkan bi Mbappé mi ngi doora ñëwaat tay bokk ci séance d'entraînement de groupe bi wala mais gannaaw bu mu gaño woon dañ ko doon gis rek muy yor bal di daw di def ay entraînement wu bopam mais gaay tay Mbappé il est de retour ñëwaat na ci entraînement de groupe bu équipe nationale bu France bi gannaaw li nak dañuy japp ni sen match bi nga xamé tan ci ñom France mom lañuy wara jogante mu nekk sen 3e match ci phase de groupe yi mom Mbappé dina mëna del ci terrain yi mom Mbappé dina mëna ñew daadi jëlat place am budé nak gaay séance d'entraînement bobu Eduardo Camavinga mom mi la terrain bu Real Madrid bi kenn gisuko ci séance d'entraînement bi mom Eduardo Camavinga sélectionneur bu France bi nga xamanteni ci moy Didier Deschamps nak Pierre Van os donc mom daf ko clash wala Pierre Van bobu nak gaay mom ancien joueur bu équipe nationale bu Hollande la mom nak os donc dafa ni ki nga xamanteni ci moy Didier Deschamps dafa may joueur yo xamanteni ci daf leen wara indi ñuy football mais Deschamps dafa préférer tek leen ci banc bi té mom néna joueur yoyu mënon nono indil safara équipe nationale bu France bi indi benen xar kanam parce que ay joueur lañ yo xamanteni ci yu gaaw lañu té mën nañ football té am nañu percussion mune nak joueur yoyu comment la Barcola ak Randal Colomiani néna Deschamps dafa préférer tek leen ci banc bi indi ay joueur yu melni ñom Rabiot duggal leen ci biir terrain bi mune lool mo motax dal France footballam bi fim toll ni France dal lu xedem mom nak Pierre Van os donc mom mo clash loolu entraîneur bu France bi nga xamé tan ci moy Didier Deschamps ancien international français bi nga xamé tan ci moy Bakary Sagna nak gaay dafa wax ci Sénégal muni mom jamono yi nga xamanteni ci mo ngi won ci centre de formation bu Auxerre ba neena bobu dafa nekkon xalé bu ndaw bëggona jouer pour Sénégal neena sax bëggon na ñew ci équipe jeune yu Sénégal yi neena papam contacté ñi nga xamanteni ci ñom ñodi wa fédération sénégalaise de football neena bobu amon na ay 17 ans 18 ans xalé la woon muy nak wa fédération sénégalaise de football gannaaw ba len papam contacté neena fédération bi tontu wuñu papam néna du appel du bind du dara néna papam jotul ben réponse mom nak Bakary Sagna néna non le continuer parce que amatul won choix continuer di football ba done professionnel légui nak néna bimu amé 21 ans néna équipe nationale bu France woko ci espoir yi néna mu dem fa néna bobu tambali fa li nga xamé ten ci moy carrièream ak équipe nationale bu France néna équipe nationale bu Sénégal a nak bobu lako wowe néna nak gannaaw gi mom dal daf ci la décider dal di continuer ak équipe nationale bu France mouni parce que lool mo nek logique bi parce que équipe nationale bu France ñom ñoko ñëk ubil sen ay buntu mom motax mu dal fay continuer mom Bakary Sagna mais mom néna li nga xamé ten ci mo nekkon bëbëtam nekkon bëgg bëggam moy doon joueur international sénégalais néna Sénégal la bëggone football waxu Bakary Sagna bi sama gaay nan ngeen ko gisé wala ban xalaat ngeen ci am ban jangan ngeen ci am mën ngeen ko bind ci commentaire yi fof ca Espagne équipe bu Keita Diao Balde bi nga xamé ten ci moy Espagnol da Barça ñom nak renverse nañu Real Oviedo bi nga xamé ten ci barrage ci play-off yi ci alé ba ñom ñoo amone ndam 1-0 tay nak gaay Espagnol ñom ñoo gagné lu tollo 2-0 lool nak gaay dafa tax club Keita Diao Balde bi daadi delu wat ci Liga Espagnol ba ñom dewen ay premier lañuy doon gannaaw ban génné ci barrage yi joueur bi nga xamé ten ci nak moy Javi Piado mom mo def doublé ñaar bi yépp moko duggal tay ndam li nga xamé ten ci Espagnol da Barça gagné nako ni di Real Oviedo budé nak sun gayne gi nga xamanteni ci moy Keita Diao mom mi ngi won ci banc bi wala gay Diao Balde ci banc bi la tok bani match bi jexé duggul football ci match bi nga xamanteni ci tay don nan ko amal jour brésilien bi nga xamanteni ci Shakhtar ñoko mom
mu nek Vinicius Tobias mom nak ñi nga xamanteni ci ñom ñoy wa Shakhtar dañ ko alon Real Madrid mu ñewoon fa ak prêt bo xamanteni dafa amone option d'achat ba nak gaay Real Madrid muju ñuko activer muju ñuko lever lool mom motax gaay mom brésilien bi mu nek Vinicius Tobias mom da fay delu fa ci Shakhtar wala da fay delu gannaaw bi saison bi jexé mi ngi nonu gaay mom joueur bo nga xam moy Tobias mom Vinicius ñi di wa Real Madrid muju ñuko té Ian Martin bi nga xamanteni ci mom la fa wara joge ci Chelsea dem ci Aston Villa def na visite médicale am ba paré du yag dara dina signer contrat bo xam 6 ans lay doon digënté mak ñi nga xamanteni ci ñoy wa Aston Villa Chelsea nak lim ko jaayé dafa toll ci 37,5 millions d'euros Chelsea bobu nak gaay ñi ngi doon wax sank ay médias ñi ngi bind ni Chelsea ñom dañoo paré pour da di fay clause libératoire bu Nico Williams daat koy jënd Nico Williams nak gaay xam ngeen actuellement Barça bëgg nako yenen club bëgg nako Chelsea bëgg nako mom nak joueur bi d'après ni Lamine Yamal di waxé mom joueur bi nga xam moy Nico Williams mom ca Barça la bëgg dem ay médias espagnols bindon nañ ni mom Nico Williams budul FC Barcelone mom paréwul pour dem football ci benen club Chelsea bobu nak bëgg nako Chelsea ñom ba légui bëgg nañu joueur bi mais comme niñ waxé won ni Chelsea ñom dañoo paré pour fay clause libératoire bi lolu Fabrizio Romano waxuko Fabrizio Romano dafa ni Chelsea bëgg nañu Nico Williams ba légui comme niñ ko bëggé won ci mercato ba nga xamanteni ci mo jall mais li ci clubam di laaj mu nek Athletic Bilbao muy 58 millions d'euros lolu dafa cher voilà dafa cher actuellement té li nga xamanteni ci au stamit mom mo nek salaiream ak bonusé ak yoy nga xamanteni ci wax nañ ko bu ñëw Chelsea lolu lañuy fay ñom dal Chelsea dañu japp ni lolu dafa cher xaaliss la bo xamanteni ci bu jégg dayo la pour ñom mi ngi nonu gaay tay mom Chelsea recule nañ tay mom Chelsea nenañu jégg bi dafa cher mom motax songuguñu dossier wu Nico Williams bobu nak Fabien Ruiz nga xamanteni ci mom milieu terrain la fa ci Paris Saint-Germain momit nek doomu espagnol mom neena Lamine Yamal ak Nico Williams ñom ñaar mën nañu jëli ji ballon d'or bi neena mom gëm nako neena ñom ñaar buñ continuer di footballer niñuy footballer ni magale ak ñom mën nañ ni ay joueur lañ yo xamanteni ci avenir bi ñom ñoy yori ji football bi lool Fabien Ruiz mom moko wax budé entraîneur bi nga xamanteni ci mo nek ci équipe nationale bu Turquie nek entraîneur bu Arda Güler mom néna lolou kenn musuko wax mom mo xay ñëk wax néna Arda Güler joueur la bo xamanteni ci amna ay qualité amna capacité pour doni ji ci at yi nga xamanteni ci mi ngi ñew ballon d'or mom entraîneur Turquie bi mom néna bala kenn di wax lolou mom mu ñëk ko wax parce que mom gëm na ni Arda Güler amna talent pour mëna doni ji ballon d'or Rodrigo bi nga xamanteni ci mom joueur la ci Real Madrid laaj nan ko nak ci mbiru Kylian Mbappé ni ko Mbappé bu ñëw ci Real Madrid mbir yi nan lay démé mu ni xana équipe bi gëna am doolé équipe bi gëna am dayo mu ni man dafa mosal leer lima wax ni Mbappé bu ñëw fekk suñu ci Real Madrid loolu dina nekk lo xam lu reuy lay doon parce que Mbappé bu ñëwé daf ñuy gëna yok doolé mu ni mom loolu mu waxon mom dafa leer mu ni nak mom dafa yag am rêve joueur yu magi di dajé fof ci Real Madrid néna dal mom muy dajé ak jodi maki ñuy joué ndo ci Real Madrid mom néna lolu daf ko yag di rêver parce que bu boba Real day gëna am doolé ñu ko nak yow légui budé Mbappé ñëw na yow légui yow ci ban poste ngay football yow Rodrigo mëni man fuma entraîneur bi tek awma préférence awma lumay wax ci poste bu moy football entraîneur bi dal moy xol fep fuma tek rek man Rodrigo paré na pour dar fay jonganté paré na pour dar fay football mi ngi nonu gaay lér na mom Rodrigo mom mo ral cadre yoyu ñu jéxalé ko ak Bernardo Silva bi nga xamanteni ci wax na ci Cristiano Ronaldo wax ci passe décisive bi nga xamanteni ci dafal nako Bruno Fernandes mu ni dal en tout cas décision bu baax la Cristiano Ronaldo jël bi muy def passe bi parce que Bruno bobu dafa léron nañ ba paré Bruno ubbé ko won na quand il nékkone carrément ci kanamam mu ni nak en tout cas lolu mom dafa bok ci football ay passant ak mbir yu démé nonu mu ni nak ki xam moy Ronaldo passe bi dafa woné ni ku intelligent la te joueur la bo xamanteni ci day am bekté waye coéquipier du dougal waye coéquipier bo tamit di def ay maturé parce que ñu nak mom lolu la moy suñu mag daf ñuy à chaque fois gëna bour ñuy gëna def ay performance mom Bruno Fernandes mom Bernardo Silva voilà lolu la wax ci Cristiano Ronaldo bi nga xamanteni ci demb passe na Bruno Fernandes mu dadi dougal biñuy do Turquie bu Arda Güler 3 buts à 0 mi ngi nonu gay sen media tv le wey len di abonner di aimer bu len neexu samit ngeen di partager